jërë ngeen jëf mbokk yi kon ba léegi noo nga kër Modou Ndiaye Xees Modou Ndiaye Xees yóbbu na wattu sax Modou Ndiaye Xees yóbbu na lem nga waa ji nag daa di jaaxle mu ne ko léegi nag nañ ko woo rek ceeli xëy na ndeke ma nga kër bu fa la yendu ngoon jot ba jant bi so maanaam ngoon jot ñuy tëdd fekk waxtaan nañ mu di leen déglu rek ñu ne léegi nañ ko woo ne ko dañ laa soxla buur daal nee na foog nga ñëw ñu gis la ngeen xamante ngeen waxtaan léegi nag ni ñu war a def mooy du sàngam ci waxtu sàngam mu ngi léegi nag kéeli ñu wax ko ñu ne ko bu ko waaw ci biir bi mu ko waxee loolu mu ne ko bu ko defee bu ñëwee fii nga rey ko moo gën bu ñëwee rek nga rey ko moo ñëw sa kër mën nga cee wax ñoo xam ne naar bay wax léegi de wallahi nga war a nga wax nga si ñëw a farak moo dañ ngay xas boo ko wayee ñemewul bañ sa dëkkee yow di nga ko mën a way te sa kër boor la ñëw dafa wax buur lu ba wala nangam rek te boor am na rek mun na rey ba noppi kenn doo xam nu mu def waaye bu la ko fekk këram du ko way dëkk bi yëpp dañuy wax ak tund wi ñu ne boor ba rey na moo fi jaar fan dafa am doom ñu daal di def loolu mu ñëw daal di ne dañ koy rey dañ ko mu ne maanaam ceeli ñëw nett li ceeli ñëwee nett li Modou Ndiaye Xees ne nag kër boo xam nga moo fay dama rey léegi daal di waat waa dëkk ñu mu la leen dëkk bi maa ko seen waaye noo ci léegi nag buur woo na ma te dama ko war a wuñ te nee na ngeen kenn du dem man rek la dem ma ak sama jàmm li ma wér mooy dafa ma bëgg a rey nangu sama ne kon nu ñuy def mu daal di jël mu daal di koy woo mu ñëw ñu ko defee ndekete Modou Ndiaye Xees bi mu wootee ñëpp daal di ne ko demal ñii ne ko bu dem demal ñii ne bul dem ñii naa demal ñii ne demal ñii ne bul dem ñaxat ne ko demal du la rey waaye bala laa rey fa mu lay teg nga xam ne du ñu ñëw ci biir nit ñi rek mu rey la su ngeen demee ba nga xam ne rey moo ci def ci li yow na nga ñëw nekk li ma lépp fii lay gase ba fekk la fa nga la taaj ma dugal la ci mburngal moom nga duggaat sa kër bu ñu ñëwee te danaa ko suul maatale ko ci kaw ga loolu la ñuy wax dall danaa ko dall mooy danaa gasaat suuf bés ko ba mu dem ay xasab yoo xam ne ci biir pax mi boo jógeet du dem loolu dall la fi dall gaa ngoog xeetu sakk la bu ko defee bu ñëwee nga gis daal di ñëw tëral ko ñëw na léegi boobu ak si rek gaa yi daal di koy forom ñu ne ba mu gis boobu dañ koy rey daal di téye jabar bi ñu coow li cee li déglu lépp xam ci ñu ko denc mu daal di ñëw ci kër daal di ñu si jàpp nañ Modou Ndiaye Xees tàggale koom jabaram léegi nag ñu ngi ko denc ci dëkk bi wet sàngam
néeg sangam Njaxat daal di samp weer ca néegu ca néeg Modou Ndiaye Xees di gas di sànni di gas di sànni génn bënn fële fab suuf sa sànni matut sax daanaka li ngeen naan ñaar fukki simili ah àll boobu bépp gas ko nga xam ne nit mën na cee jaar di dox mu ñëw ba ca fa nga xam ne ci la ko ceeli wax ne foofa la néeg booba la nekk mu bënn ko ci digg néeg daal di mu nàbbu mu jël Modou Ndiaye Xees dugal bi mu ko jëlee nag mu ci baat suuf sakku ko ba nga xam ne bii da koo dal waxtu ñu war a rey Modou Ndiaye Xees Modou Ndiaye Xees ñu ñëw xool ñëw nañ ñu ko war a rey ñëw ñu ne nag naar bi ada Modou Ndiaye Xees bismillah allahu akbar ay Modou Ndiaye kii jënd la kii kay di Modou Ndiaye Xees kii Modou jënd kii baaxul kii kay mu dëkk fii boobu bay boo nag léegi nga fexeel ko nag mu dee léegi suñu ko def moo tax léegi mu ñuy def ñu ne Modou Ndiaye Xees day dem na ah ñu ne nag boobu nañu wëru seeti si Modou Ndiaye fu la ñu wër ko ci àll bi gis wër ci dëkk bi wër ci aneer yooyu yëpp kurkuraan yi gisuñu dig-digal yi gisuñu fu ñu seenu xur dugg nañu fu ñu seen ni ñu koy waxee ci mboroglu dugg nañu ñu ñëw nag ay la yowoon gisuñu ñu ne ah léegi nag moom dem na yóbbaal na jamono te ñoom bi ñu ko bëggee ne rey dañ ko nax bàyyee ko jabar ji ñu mel ni lu rey fanaan waaye naka te bu ñuy ñëw dañuy muur bëti dañoo doon na muur bëti jabar ji rek daal di koy rey ndeke te Njaxat yóbbaal boobu ñëw nii dem naar bi ñu wër rek mu ne nag moom man nañ dem këram xool seetaat daal mbir yi ndax jaaxle nañ ñu ñëw fekk Modou Ndiaye jaaxaan di lekk la ah Abdul Kadir Kebe nag jaaxle naar bi ñëw nag wallahi Modou Ndiaye Xees mu ngi si néegam mu ngi toog mu nga jaaxaan mu nga raay biir mu nga lekk laax jabar bi mu ngi toog ñu naan fu mu jaar nen la def dafa naaw ñi naan naaw waaye xamuñu ne mburngal lañ gas moom Njaxat moo ko gas yaa ngi nekkoon nag léegi ni ñuy def war ne leen bàyyi leen ma rey lii lépp su leen bàyyi woon ma rey ko rek mu ñu dem naar bi mu ne ko doo bal ko léegi dañ koy waaj ne léegi bu ñu ñëwee fu nga xam ne aksi ñu rey ko bu ak tara ñun dañu rey Modou Ndiaye waaye bu ñu ko bàyyee feneen day def loolu waaye mën na ko dëri bu ñëwee rek tabaarkalla nga génn nga ne ah Modou Ndiaye Xees ñëw bu ne waaw rek ñu rey kan leen ma def ñu ma ko